Tako TV ñu ngi leen di nuyu tey nag ñu ngi fii ci biir pôle emploi et entrepreneuriat des jeunes et des femmes implanté wu fii nga xam ne mooy Wakhinane Nimzatt tey nag dañ leen seet si woon jëm ci waxtaanee njëriñ bi nga xam ne bi ne édifice am na ko jëm ci jeunesse bi Guédiawaye en général ba tax ñu ngi jàkkaarloo ki nga xam ne mooy kenn ci ñoom di madame Niang ñu war a waxtaan jëm ci solos bi nga xam ne bi ne pôle am na ko ci ndaw ñi madame Niang maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. ñu lay bàyyi nga présenté wu ak suñu mbokk internet yi lay seetaan. waaw man je m'appelle Mariama Diallo man maa représenté le fonds de financement de la formation professionnelle et technique fii si pôle emploi et entrepreneuriat des jeunes et des femmes bu Guédiawaye. bi li pôle seetlu nañu un peu partout ñu ngi koy seetlu ci gox goxaan yi fii ci Guédiawaye aussi am nañ ci benn lii kañ ngeen a initié projet bu ni mel kañ ngeen ko initié. projet bi en fait président de la République du Sénégal moom moo ko initié au mois de mai 2021 voilà mais pôle Guédiawaye mi commencé ay activités am au mois de septembre 2021 waaw. depuis le mois de septembre ngeen débuté seen activité aussi fii bi nga xam ne moo am fii ci Wakhinane Nimzatt. depuis loolu ban bilan bu ngeen am est-ce que solo ñi nga xam ne mooy seen cible di ndaw yi ak jigéen ñi est-ce que ñu ngi ñëw di leen seeti nan la activité comment ça se passe ici. Ça se passe très bien depuis lors ndaw yi ñu ngi ñëw bu baax surtout à notre niveau ñun 3FPT ñi nga xam ne ñooy financer bon de formation yi ndaw yi ñu ngi ñëw bu baax de même que pour la DER jigéen ñi surtout ñooy seen cible ñu ngi ñëw bu baax voilà. dañuy pointé un peu si côté bi nga xam ne moom la jotoon 3FPT ci bon yi nga xam ci côté emploi yi li ngeen di jox ndaw ñi ñoom bu ñu ñëwee da ngeen di ciblé soit ñi nga xam ne ñooy les diplômés wala les non diplômés. non cible yëpp ñun cible yëpp la ñuy touché c'est-à-dire que même les pensionnaires de Dara mooy xale yi nga xam ne dañu nekkoon Dara après ñu génn xam nga la plupart du temps bu ñu génnee du ñu am benn formation donc 3FPT ñooñu am na benn programme pour ñoom avec le guichet de financement des demandes individuelles voilà programme boobu ñu ngi koy woowee les CPS ce sont les certificats professionnels de spécialisation boobu dafay cibler pensionnaires de Dara yooyu noonu ma lay wax ak migrants de retour yi ainsi que les détenus voilà ñi nga xam ne dañuy purger une courte peine ils ont la possibilité après bu ñu génnee ñu mën leen defaral ay formation de courte durée yi nga xam ne maximum 6 mois lay doon pour ñu mën a réinsérer aussi vers société bi. est-ce que xam nga li nga xam ne moom nga cité nii parce que man par exemple su ma ñëwoon tey ma yaakaar ne fii ci pôle bi ku amul diplôme soo fi ñëwee doo fi jëlee dara est-ce que loolu am na. ndax communication bi muy jàll. seen cible yéen est-ce que ni ngeen cible jàppale ni suñ fi ñëwee dañ fi gis seen bopp comme ni ko ñëwee nii. si dañuy ñëw parce que récemment du 3 au 14 octobre dañ doon octroyer ay bons de formation de longue durée. li ma gën a seetlu mooy cible yi li ma la citeel pour les certificats de spécialisation yi ñooñ dañ doon ñëw les pensionnaires de Dara dañ doon ñëw seulement ñi ñu seetloogul nag mooy les migrants de retour ak les détenus ñooñu gisaguñ leen mais dinañ gën a axer sur la communication avec notre CT moom mu ngi koy def bu baax dinañ gën a communiquer au niveau du département même au niveau national. di ko jox ñi nga xam ne ñoo bénéficier ban bilan ngeen am ci ñaata jeunes ñoo bénéficier ci li ñu ñaan. waaw ils sont nombreux surtout avec les CPS financé nañ plus de 400 jeunes récemment même defoon nañ fi benn journée porte ouverte boo xam ne ñu ngi ko nommé woon 72 heures initié par le ministère de l'emploi et de la formation professionnelle voilà à l'époque monsieur Dame Diop moo fa nekkoon. boobu defoon nañ 72 heures pour permettre jeunes yi ñu xam pôle bi lan lañ fi liggéey waaw boobu tamit enrôlé nañ jeunes yu bëri te jeunes yi aussi ñi ñu enrôlé woon am na ñu bëri ñoo xam ne financé nañ aussi seeni formation il y avait un moment boo xam ne aussi au mois d'avril passé doon nañ financé ay doon nañ 3FPT octroyé na ay bons de formation en sécurité routière voilà pour
pour permettre leen ñu mën a am ay permis de conduire. Voilà boobu aussi financé nañ plus de 500 jeunes. donc dafa am ay différentes branches yu nekk ci biir structure bi. waaw dafa am ay différentes branches parce que am na ANPEJ moom mooy porte d'entrée wu pôle bi c'est-à-dire que tey jii ku dugg ci ñoom nga war a jaar avant nga yegg ci 3FPT jaar aussi. maanaam man en tant que ndaw ma ñëw automatiquement dugg biir pôle waa ANPEJ laay njëkk a adressé wax leen sama soxla. parce que c'est le porte d'entrée du pôle ci ñoom ngay jaar soo nga ñëw bu fekkee da nga am soxla ci 3FPT ñu orienté la. bu fekkee ne DER moo la yëkkati pour nga am financement nga dem directement ci ñoom. léegi loolu lan lay àndal maanaam jeune bi nga xam ne moom gis na lu ni mel bëgg na cee bénéficier wu ban yoon lay jaar pour bénéficier ci bon yi nga xam ne moom ngeen wax. yoon bi mooy li ma wax rek ñëw ci pôle emploi bu Guédiawaye soo ñëwee dinañ la orienté soo ñëwee ndaw yi fi nekk yëpp que ça soit l'ANPEJ le 3FPT la DER le BAOS. Et de même que les agents du Sénat ñoom ñëpp dañ lay orienté voilà parce que ñun ñëpp ñoo nekk au même niveau d'information. mën nañu revenir un peu ci njëriñ bi nga xam ne bile pôle am na ko ci ndaw yi. am na njëriñ ci ñoom parce que avant da nga doon dem ba 3FPT seen siège c'était pas accessible xam nga tey jii jeune boo xam ne dafa dëkk Guédiawaye nga xëy war a jël bus nga dem ba 3FPT pour ñu enrôler la sur place léegi nag ni ñu décentraliser affaire yi c'est tellement bien parce que dans les 46 départements yëpp dafa am pôle fii ba Saraya au sud du pays soo demee da ngay fekk foofu noonu pôle emploi et entrepreneuriat nga am possibilité ñu enrôler la sur place tey jii jeune bi nga xam ne tey jii mënoon na jógee à Kolda ñëw ba Dakar pour ñu enrôler ko pour mu am bon de formation tey jii am na possibilité dem pôle Kolda ñu enrôler ko foofu noonu sur place. Et puis il y a les écoles de formation aussi yi nekk foofu noonu mën nañu jàng sur place léegi soxlaatuñu ñuy jóge foofu di ñëw ba Dakar pour ñu mën leen. Ça dépend parce que pour les formations de longue durée niveau CQP la commencé certificat et les certificats d'aptitude professionnelle c'est-à-dire les CAP il y a aussi les BEP les niveaux BT niveau BTS jusqu'à la licence 3 formation yooyu nag entre 2 ans et 3 ans la bu fekkee pour les certificats de spécialisation formation yi maximum 6 mois la entre 3 et 6 mois voilà yooyu laa la doon wax sànq ne suñu cible yi mooy les pensionnaires de Dara les migrants de retour les détenus et même jeunes yi nga xam ne comme yow comme man dem nañ ba am peut-être licence 3 am master ñu bëgg a benn formation qualifiante au métier mën nañ ñëw ñu former leen ci. ginnaaw formation bi emploi bi est-ce que yéen da ngeen di maye bon yi donc pour des formations toog wala après suivi d'emploi lay doon. si mën naa am suivi parce que boo gisee ANPEJ loolu mooy rôle am ci biir pôle bi voilà boo gisee DER loolu mooy rôle am financier par exemple tey jii nga def sa formation en esthétique nga pare bëgg a tijji benn institut de beauté tu as la possibilité de passer par la DER ñu expliquer la voilà te loolu yëpp il suffit juste nga présenter avec une pièce d'identité et un certificat de résidence voilà c'est tout ce que nous demandons. di dégg ñu ne genre structure yu mel ni dañ koy politiser ba ñi ci war a jot duñ ci jot est-ce que loolu lu ni mel am na ci biir pôle. non gisuma ko fi sincèrement booy xool sax récemment avec les 72 heures suñu coordonnateur technique xale bi mu tànnoon pour mu xam nga dañu octroyer bon de formation xale yu bari xale bi daf ko tànn par hasard pour les CPS pour ñu jox ko fii nii bon bi. gars yi dañ naan pôle yi dañ koy politiser. non xale bi ñu xamul ku mel ni njàng boo demee kenn du la may. non ça ne se passe pas comme ça boo fekkee woon fii nii bi ñuy def récemment suñu enrôlement yi pour les formations de longue durée yooyu amu fi woon l'essentiel mooy na nga dëkk ci département bi. waaw comme dañ ko installé dans les 46 départements boo ñëwee département Guédiawaye il faut boo fi dëkkul duñ la mën a enrôler. voilà bu dee côté boobu la ñuy waxee moom boo fi dëkk duñ la mën a enrôler. waaw madame Niang pour ñu jeexal juste sa dernière question bi mooy ban sensibilisation ngay def jëmale ko ci ndaw ñi jëmale ko ci jigéen ñi jëm ci bile pôle importance bi mu am ci ñoom te nekk bi mu fi nekk pour tout le monde loolu yow en tant que ñi fi nekk lan nga leen mën a dénk jëm ci lu ni mel. waa dañuy woo jeunes yi ñi ñëw
ñu ñëw parce que ñoom ñëpp am nañ place ci pôle bi ñoom ñëpp am nañ possibilité am fi bon de formation am fi financement am fi liggéey aussi avec l'ANPEJ. Pour les formations dama ciy insister waat parce que man mooy sama spécialité au niveau du pôle. Pensionnaire de daara yi mooy xale yi soog a jógee daara xale yi nga xam ne dañu dem ba wàcc kaam ba wàcc alxuraan bëgg a jàng bëgg a am benn métier am nañ possibilité ñu ñëw fii nii ci pôle bi na ko seen yaay yëgee noonu seen papa yi yëgee ko noonu parce que dañuy xool bâtiment yooyu édifice public yi dañuy jàpp ne c'est juste pour les diplômés waaw du uniquement pour ñoom am nañ possibilité ñu ñëw fii nii ñu avec les CPS au mois de janvier 2023 incha allah lay commencé bu ñu ñëwee fii nii bu ñu rencontré dinañ leen expliquer ñoom nu ñuy def ak yan métier lañ mën a def avec les CPS. De même que les migrants de retour aussi ils ont cette possibilité ñu nañ ñëw fii ñi seet si ñu au mois de janvier 2023 bu ñu commencé CPS yi dinañ leen expliquer ñoom it yan offre lañ mën a proposer. Les détenus aussi ñi nga xam ne des détenus ñi ñu libéré en fait ñi nga xam ne dañu am problème avec la justice voilà problème insertion la ñu am la plupart du temps donc après leur libération ils peuvent passer nous voir ñu proposer leen aussi suñuy offre voilà mun nañ ñëw bu ñu jeune woo lii donc il y a beaucoup d'avantages yoo xam ne mun nañ koo découvrir ci à l'avenir voilà juste pour gën a aider les jeunes yi nga xam ne ñu mën a bénéficier wu ci li nga xam ne moom la njëriñ édifice bi am voilà édifice bii nii c'est pour tout le monde bu ñu ragal a dugg bu ñu rombee nañu dugg bu ñu duggee dinañ leen expliquer dinañ leen accueillir comme il se doit ñu expliquer leen nu ñu war a def waaw. Merci madame Niang maa ngi lay jaajëfal. Merci à vous. Merci beaucoup. Merci à Tako TV.